patriote maa ngi leen di dugalal benn vidéo ci fin bi ngeen xam ni gars yi fii ku fi wax dara bëgg a yàq 8h 8h30 incha allah dëgg gi génn maa ngi dugal ci fin bi vidéo sëñ Bass Abdou Khadre bi muy weddee li gars yi wax ni ay ganu xalif général des mourides gars yi dañoo leen a bind dañoo bañ koo recevoir sëñ Bass Abdou Khadre wedd na ko ba mu set nee na sëñ bi musta bind lettre jébbal ko kenn pour que ñu recevoir ko ay ganam musta am sëñ Bass Abdou Khadre weddi na ko nee na lettre bu sëñ bi bind moom moo koy contresigné te amul benn lettre bu demee ci lu demee noonu donc gars yi manipulateurs yi ñi doon yàq ñoo nekk di yàq bale Pastef ak nguuru Diomaye amuñu noon bu bees amuñu noon bu bees ay noonu yàgg lañ am noonu yi fi nekkoon ñoo fi nekk ba léegi da bëgg ngeen xamee ko noonu amuñu noon bu bees ay noonu yàgg lañ am donc alhamdulilahi rabbil alamin ba ci bis bi bisu màggal gi giñ bëggoon a sosal waa nguur gi ci bis boobu noonu la lépp leer ñu xam ni ñi génnee lettre bi fuité ko c'était pour yàq liggéey bi nga xam ne gouvernement bi def na ko mais heureusement balaa jant bee so lépp leer na ñu seetaan